saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. ñu lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yi ñaan suñu borom defal ñu dégg ko ànd ak topp xam naa ngir bañ a guddal rek dañuy jox Serigne Modou Ndiaye mu wax ci turu Serigne Djili Ndiaye mi nga xam ne moom lañ fekk si fii tey. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak nuyoo bi ci siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan mu yàgg lool te am njabootu Serigne Touba di ñaanal Serigne Abdou Khadir mu yàgg lool te am njabootu Serigne di siyaare seen kilifa bu baax bi ne fii toog di Serigne Mouhamadou Moustapha Ndiaye moom Cheikh Abdoulaye di seen kilifa seen lépp di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér am na gudd lool ak wér ñu ko ñaan barke Serigne Touba ñu ko dem àndal ñëpp ñu nuyu sëñ Jiidi mii fi nekkal sëñ Abdou Khadir di ko nuyu di ko siyaare di jottali ay kàddoom yooyu mi ngi sant lool ak i ngërëmam di ko jëmale ci kilifa yi fi teew yëpp sëñ Jiidi ne mi ngi leen sant mi ngi leen di gërëm bu baax a baax te di leen ñaanal yàlla gis ngeen di waa quartier bii fi nekk ñu leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla mi ngi sant yëpp jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane bi nga xam ne lii lépp ñoo ko organisé ñoo ko liggéey looloo mi ngi leen ci jotali cantam ak ngërëm yi am na tàmbali ba waaye amul bu yem waaye ba loolu jàllaat mi ngi sant day mi ne la gaawoon faj yi seen teewaay nee na mi ngi leen sant mi ngi leen di gërëm waaye ñu kenn ñu mi ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla nee na xolam sedd na guy yi lu daal mu dool li man mooy ñaan mi ngi leen ñaan si yàlla ak yonent bi Sëñ Tuuba ak barke maam Sëñ Abdou Khadir yàlla fas seen xaaju yàlla yokk leen dafa leen wéru yaram ba fi ngeen bëgg a yeggee liggéey bi ngeen yegg foofu ko kaw ko seen njort ci barke Sëñ Tuuba ci barke Sëñ Daaru gannaaw ba loolu parle mi ngi nuyu waa quartier bi mboolem kilifa yeeg mag ñeeg dayira yeeg yëpp gis nañ taxawaay bi ak taalibe yi kër yi boppam yi yëpp mi ngi leen gis ne taxawaay bi mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp li ngeen di waxtaane nag muy mbirum Sëñ Abdou Khadir kooku moom ba mu làqoo dafa yàgg koo xamante ne si ba muy génn jamono ay doom mënu caa nettali dara loolu wax ca du yomb waaye lii ñi fi suñu maam Cheikh wax ak ñi ko jiitu doy na sëkk wax nañ ci loo xam ne sii di ñu ni sax da xamuñu ko wax dëgg yàlla te lépp rafet na Sëñ Abdou Khadir moom dafa teel a génn àdduna ñu ko yàlla moo soob yàlla mu defe ko noona waaye lépp it bi ko mu génnee àdduna ci ndigal lu ay kilifaam rek la nekkoon muy Sëñ Tuubaa ba dalal jàngal ko yar ko ba yalli ko mu jël si fi moom waaw loolu daal lépp ci kanamu Sëñ Tuubaa la ak Sëñ Daaru moom fekkee na ko ndax dégg mag ñi wax ne moom daal moog Sëñ Fallu Ndiaye ñoo bokk xilaafa loolu moom lu mag ñi wax la ndax daane wax naan dégg naa ku mel ne Baye Mor Sall ak mel ne Baye Jamel Diop ñoom ñu daan ko wax waaw moog Sëñ Fallu Ndiaye daal ñoo ànd xilaafa liggéey bi daal liggéey ñoo ko liggéey mu ngi woon ci wetam fu Sëñ Fallu taxaw rek mën nga taxaw ci wetam waaw ànd ak mu addi mu rafet ba man mii sama papa Sëñ Fallu Ndiaye moom Sëñ Daaru lañ ko tuddee waaw loolu moom lu awér la waaw noonu la njaboot gi mel Sëñ Jiili ne yoon woo wala aw foofa rek la nekk ba mu fi jógee Sëñ Abdou Khadir njaboot gi mu bàyyi muy suñu dàkkaw ñëpp dañoo ñëw ci gannaaw Sëñ Ousmane muy seen kilifa ba fi jógee ñu nekk seen gannaaw Sëñ Abdou Rahim loola rek moo fi ne kër gi yëpp it benn lañ ki fi ne mooy Sëñ Modou Moustapha Mbacké su foofu Sëñ Modou Moustapha Ndiaye mii moo fi nekk ci kër gi waaw mooy suñu kilifa ñun ñëpp ci gannaaw rek lañ toog waaw loolu ñu ngi koy seedal boolal sëñ ji léegi nii lu Sëñ Moussa wax rek ma nga ku dégg bëccëg maa ngi sant bu baax di leen gërëm di tuub ak di jégalu ndax te wax dafa jafe lool te ñun lu muy wax rek war nañu seet te yàlla tax waaw lu muy wax wala ma koy def na ci seet yàlla waaw loolu rek la
kon nag daal ñu ngi tuub di jégalu nga xam ne ndigal sëñ bi ma ko waxloo rek moo tax ma sant ci kàddu waaye maa ngi tuub te jégalu baax a baax a baax lu ci dëng rek maa ngi koy jégalu waaw baax a baax a baax ñu ngi tuub di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla liy yàgg lool ci barke sëñ Tuuba tem sax te suñu borom defal leen tawfiq defal leen mucc defal leen xeewal defal leen wéru yaram ndaxte ci barke borom bis bii na cuub lu ci waay def ren bu dina nga def lu ko raw loolu moom lu wér la ndax bu ko defee boo ko seetee ren bu yëru gis si déwénee da nga daal gis li ma la wax ci barke sëñ Tuuba jël leen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye